tamsir té li fondateur bi moy tamsir vraiment tamsir djouf djouf bu lay ñilan ko ko ma do far wa djabu xolé ndjouk ma do ba ñu ñor di jang fa kanga do ñu ñam fa ro kanga to ayo ma sida gi jop funga funge bu ne wara tra djouf jang na ci yasin jang fa yom ne djop fañi fañi djouf fe ko nam tanum bakkar lan no bakkar ñu ngi lay gëreum di la sant yeta ayo da nga ko bari yo yeta ayo yetaay wem bom na fata yetaay ah yetaay tena ba seni sana ma ko be yaay na sakti ya ali gari yetaay me yetaay yetaay ne fata yetaay dai san yetaay we yon na fata yetaay dai san yetaay gari ke fata yetaay wow wow tena bi sa batri sana ma ko be yaay na Gaya mai yetae yetae gari ke pata yetaya me yetae mbya ye pata yetaya yetae me yon pata yetaya yetae la tena bisa pati gaga ma pelaya ngela ngalyo yetae yetae Yeah.